mbokk yi ñu ngi leen nuyu amaan nañu mbégte lool di kat yéen ci xibaaru météo yi démb am nañu ay taw ci penku réew mi di ko dalee Matam ba ci côté Kédougou Bakel foofu am nañ fa ay taw système boobu nag ànd nag ay taw yoo xam ni wala dem ci sow réew mi moo tax situation bu favorable la ñu am tey ji ci guddi jëm ëllëg loolu nag ànd nag tàngooru bëccëg goo xam wàññeekoo na bu baax ñu xool niir yi nan lay demee boo xoolee Afrique sowu jant yëpp niir yi daanaka ñu commencé bëri mais niir yu ci bëri ci côté Mali lay jógee di wàlli dugg ci réew mi parce que guusaay bu takku am nañ ko ci réew mi yëpp tey ji ci guddi sax ñu xool lan la ñuy xaar ci wàllu taw yooyu nañ ko am ci digg réew mi am ko ci sow réew mi am ko ci côté bët saalum réew mi parce que niir yi nga xam amoon nañ ko ci penku réew mi mooy wàlli ndànk dugg ci digg réew mi tax dèjà ci ngoon gi rek am nañ fi ay taw ay gox-goxaan yu bëri fu mel ni Ndakaaru sax guddi gi mën nañ fi am ay taw côté Casamance tamit am nañ fi am ay taw yooyu nag commencé ci ngoon gi jëm ba ci guddi gi loolu nag ànd nag tàngoor boo xam ne na wàññeeku bu baax parce que ñaar fukki degré juróom-ñaar rek mooy gën a fës ci guddi gi fële ca Bakel Ndakaaru na am ñaar fukki degré juróom benn bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag bëccëgu alxames bu ñu xool taw yooyu nu muy demee taw yooyu dina commencé di dem tuuti côté sow réew mi diggante Casamance bi jàpp côté Sédhiou Kaolack tuuti ay niir yu takk mën nañ ko am diggante Mbour jàpp côté Diourbel ba côté Ndakaaru ak ay wis yu xaw a yem asamaan sax na xaw a leer tuuti ci côté bët gànnaaru réew mi fu mel ni Ndar ak Podor ak côté Matam googu sax nañ fa am fanweeri degré juróom-ñaar moom Bakel yooyu yem ay niir yu takku nañ ko am diggante Tambacounda ak Kédougou niir yooyu ay taw yoo xam amoon nañ ko ci ëllëg ca démb sa yooyu ñu commencé di ko gën a am ci bët saalum réew mi côté Casamance bi donc mbokk yi bu ñu ko tënkee situation bu favorable nañu am diggante démb ak tey jii surtout tey ji ci guddi am nañ fa ay taw loolu nag no ànd ak ay taw yoo xam ne na wàlli ba jëm géej donc mbokk yi loolu la ñu leen indiloon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information yi ñu ngi gën a ràññeele ñu ngi leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam